ci programme yaakaar naa ñun yow lañ war a teeloo njukkal ndax njukkal la moo war ñëpp ndax yaa ngi ici artiste yi di indi nit koo xam ne rek mun na fee ex rek indi ko di bégal àddina si kon jërëjëf gàcce ngaalam ba léegi yéen ñëpp war ngeen koo xam biñ dooree suñu segment ci yi nga xam ne nii ci comic zone la nekk wante ñu ngi ko ooyee secret camera yi nag mooy Waaka Mbaye. Waaka na nga def? Sant yàlla la. Su fekkee ne ñi seetaan xam nañ li Waaka di def ci programme bi am na li ma la bëggoon a laaj. dama bàyyi xel ne yow doo ko fonkal mukk. dof rek Lamine parce que xam sa boppa ci jaamu yàlla la bokk bu la wóoree ne amoo doole da ngaa seet ñu tuuti nga tooñ la waaye boo xoolee ku am doole bu la dooree du baax a yow. waaw loolu dëgg la comme que noonu la rek ñu seet tuuti ci clipping yi bi pare when we get back ñu waxtaan ak gars yi ñu bàyyi gars ci stage bi ñoom itamit ñu def seen bét ah ñu dem ak comic zone. di jaay daal parce que suma noppal daal yi. suma doom yi mag bi dafa amoon daal la waaye ki doon jaay daal la dafa ñëw rek yóbbuwaale benn bi te da nga nduroo trop waaw nu nga nduroo ngeen de. waa baal ma dem kër su ma demee wan ko daal bi seet ndax du moom. dama koy wan sa dàll bi seet ndax du moom jox ma beneen pata bi ma xool. sa kanam tori na de seeraku ndax. ma xool dàll bi. de jox ma pata bi rek ma yóbbu ko pour da ngeen nduroo torop moo tax. xanaa rek may tooj. tooñu ma laa dama lay wax sama fële. waaye sëñ bi xoolal jox ma pata bi laa wax. eh xoolal. segal tànn. caméra la dañoo théatre ci caméra la théatre la. waaye ma waaye kuraa bàyyi nga sone ma nii kuraa bàyyi nga sone ma xam nga dimbale la. ah di gën ma génne télécable. waaw ok su ma nga feeñ télé sax. kon man. yow yaa ñëwoon ma abal la suma seekul bi nga dem a moom. man yow. liggéey non moom la seetul bi suma seetul la ñëpp xam nañ ne moom la. ko jëndee. ah foo ko jëndee. man maa ngi koy jënd oto baa ngi romb si bi Talo Enterprise si suñu kër. non waaye nañ dem fii suñu kër man itam suma booy si foofu. foo koy jënd foofu te ñu ñëw fële jàpp. déet waa ji ma ne nañ dem rek suma seetul la. nañ dem suma ko leen jëndee ñàkk. ba gannaaw suñu kër a ngi gën a jege foofu la ñoo dem jëkkaat. déet bala maay def foofu. ma ne. bala maay def foofu. seetul bi man du ma la bàyyi nga dem de parce que xamee naa suma seetul. kon nga kool fan. waa demal nga kool. demal nga kool ma saa waxaat la. waaw nañ dem dañaa nag nga jënd téléphone bi ka effet wu man ko loo ko ma ko jaay. waaw mooy kat. ma ne. ba déglu. nañ dem fii si man si suma saytaat bi ma ne ki ma ko jaay. kooku du ma nopp si parce que bi ñeenti bi ñaari weer mu ngi ak man nii. ah amul li ma la wax. waaw yàgg na si man du wuyu biir ñaari weer si cycle bi ngi ak man. ah kooku fu ma mënti dem man nañ fay dem maayoo. ma ne waa ji kañ dem man xamee naa cycle bi nañ dem. du ma nopp. waaye ma ne kañ dem rek kañ dem rek. ma ne nañ dem rek. ma ne xoolal su weeri koor lañ ne bugg ñu ñu dégg a ñu. kañ ma ne xoolal. li suma cycle la man xamee naa cycle bi waa ji. du ma ko jënd sama xaalis. nga ne ci cycle. man ma xamee cycle bi. waaye mën naa ko jënd. man xamee naa cycle bi. man xamee naa suma cycle. mën naa ko jënd nga ne ma. man xamee naa cycle bi. lan noonu. ah du si sama yàqu bi wax fi la. kana defar lii nii. man de li suma cycle bi ma ko amee li yàqu wu ci woon. waaye dañ dem bu ma ko jëndee ñu dem foofu. man mi ma ko amee li yàqu wu ci. mu leen di caat si ñaar si ñu. waaw koy jëndee. ma ne nañ dem fii ñu ut cerne. waaw waaw dem. man xamee man na xamee suma cycle ma ne tamit. soo ko xamee waaye man maa ko jënd nañ dem parce que fu ma ko jëndee. cycle bi du sa cycle xamee naa ko. ma ne. maa moom cycle bi. waaye nañ dem fu ma ko jëndee. nañ dem si kër. ku lay jaay cycle. waaw nañ dem suñu kër bitik bi Talo Enterprise. ma ne. mën naa laa jox numéro téléphone. numéro téléphone la. yaa ma ko jaay. naka la dem ne numéro téléphone. lii suma cycle la waa ji man daal gis ma lay wax ba tax ma bàyyi la cycle. nañ dem fu ma ko jëndee. nañ dem kon nañ dem si kër gi fi moom la cycle. man maa ko suñ fa demee dinga fa xam. nañ dem. du ma nopp si. waa ji ma ne. non mbéere waa ji xoolal li waaye lii suma cycle la waa ji. ma ne man loolu suñu tey di ma ne suma cycle la man xamee naa cycle. man maa ko jënd. ah fi mu ko jënd ñaari weer mu ngi ak man. maa ngi liggéey fii kànn fii dama wàcc ni ñaw la téer la. su fekkee fu mu ko jënd nañ jàpp fu mu ko jëndee. waa ji man suma cycle maa ko xamee. waaw léegi couleur bi ma fa defoon sax du couleur bi man du weex laa fa defoon. yaa ko ñëw sànq nii. bu dee sa cycle. ah bu dee cycle am. waaw. dégg nga. man na ma bàyyi ji. xaaral man li ma la wax. mbir kër la ñu nekk. kër dégul. ma xool sa famille. waaw. ban famille. famille bi nga jox pour nga war a jaay bool moom lay seet. parce que bool dafa am ñu ko war a jaay fii ma xool.
gawal waji bala ma dama yow gawal ma set sa famille ah ilay man nga laaj man lan dama lay wara laaj ma xol rek ma xol dama yow bala ko ma laaj da pare sax ubil sa baabi sax ma xol li ci ne yow kan lan la mané ubil ubil mané yow lan la xolal dogu ma ñu juy li ci ne ma yow yow lay ci la wala lay bu baax ubil ma xol wa de ko mo wol carte lay ma set rek ma xol ma set ma set ta baabi ubil pour la nga xol ma set dama bëgg xam sa famille pour la yow man te xam yow kan la ngo waaw sula nit ne ma set sa famille do ko set sula nit ne ma set sa famille nga xam nit koku lan la do am ci loi te ngom wo yow am ci loi ma xam am ci loi ma wo la waaw waaw mais yow nit sepal rek nga taxaw wo lo ma sakay mu ne ma xol ma xol bol bi yo waaw dina xam loi wala xamna loi kay gëna amul la famille kay nañ dem police ak ta bol way bay way gëna amul kay nañ dem rek nañ dem amul bay sum bol mané amul lu famille nañ dem police ak ta bol nañ dem do bay sum bol dès bo amul famille nañ dem way way mané nañ dem amul mané yo do bay sum bol nañ dem amul lo famille pop bo bañé fi buñ agé police di nga am problème bu la bol dafa am ñu ko wara jaay fi fi ola fi rek wara jaay bol ola poli waxuñ poli joxuñ waxuñ poli droit pour mu jaay bay ci yow xana jaga rek deg me wala sele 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 ka rek bye bye bay yow xana jaga way bye bye katu da gis nga ñuma andal dañ la arrêté ñu ngi ni gis nga len gis nga len gis nga len xolal gis nga fa resi modon Okay, bit of a technical problem there. Welcome back to the show. That indeed was Waka Waka Birbi Nademeti. Lan moy sa experience ci ligue bi? I understand ne kum nek sa buñu la jël seriously ci mbéda bi. Lolu deug la. The last time dafa and dama andal sama ben xarit bandi bu ne fa dem wéci xalis mané ko suñu andé duñ la wéci. I know mu ne ma no nañ dem mané ko xamna lima wax dama rek mu forcer ma ñu ak si gaay gis ma rek pol yépp taw caméra arrivé caméra ñom ñepp taw you know dama mujjé tiwaru sax waye man nak limu ci jaxal moy yow dama gis né dang dé victimize poli poli rek ñu lay nekk fix sa victimes ah lool mom waw waye nak dina ko soppi parce que amna pol bo xamné je man rek tax muy ënu wéñ fim né dal ponkal na dina bayyi dal yi nga bayyi dé so bayyi du easy na dina bayyi poli jamono at bi s bi mom bu ñu yalla dimbalé mak jolaay la rek jolaay mom duma len bayyi mukk kan nga taxawal ni ah ke ma taxawal ni de ma nga la sante way taxut ma ak jolaay la rek man xawma dal ba be boba anyway more to come on that show tayi dal look forward to it. It could be you so Waka and you in the streets we'll just let Waka know you want him okay and for a moment before when we get back we have Demba Konta live okay fa am lu tuti rek luñ bëgg wone fi du ndaw parce que ki taxaw ni suma bor muy Ibrahima Diaw duma len ko wax yena mako gëna xam waye bo gisé ma sawara taxaw ci boram amna yu bari yo xamné ci ar bi ma mom jaar nañ ci bobo ñu nga gëna nek xalé fu bari jaar nañ fa ma mom be tax na suma waré taxaw ci kaw stage ma mom dina ma yok safara dina ma yok fit ndaxte olof dañ ne min rek moy lepp te lo xass be min rek moy sa lepp ko xass be min moy sa lepp lu bari nak ma mom def nañ ko te lu bari dañ de tok diko def way dafa am lu ndaw luñ fi bëgga wone rek ci digante ñaari lakka waxon nako fi kérok muy lan ku ñi lakka koku tok sereet bi deg ko daw ñi bi fokk ne mom lañu lakka fekk ak waxuñu ak mom sax ndeesan waye lakka nak daf dee bari lolu leleek bi nak olof ak soosé bi la duñ ko wax dañ ko traumatise ngeen sétan ko sét leen wakk ak jaaw
man bi mané salam aleikum ci tol bi musuma gis ku ñak ndir ñi sosé way xaral tay war bi ñaar la ko xaj bor bele yow bor bi man he ngoy la diamo ko séré bari nité ma jam bi ñu kunko billahi mbé ku keletal ngoy yalla mu né ngoy yalla mu né surwa hey yalla surwa yalla mem nga ñun talaté ma yé sagé tay abo ma sagé tay nga xamné maka bari dolé nak ma saga nga ñin talaté ma ye jambinde nga jambinde ka fagne ibente sagala in sax ni ngeen lippa ñing ko ko mbé barama la ko ma sagé mané té nga xamné ma bari bokka té ñi ñepp dina ñew dina la dor dor yo xamné ma la rek ila diamo siata nda dun tañu ko no yalla nga même foy dem ma fa nga bindé té nga jam ma fa nga bindé mané wax ci sa dafa bari léna dafa am ya nga dégal li ma la wax légui dama bëgg ñu ñew sédo xaaliss bi ndegem borom tol bi yo xam nga né oncle Ousou Ndiaye ci suba la fi ñew jox la xaaliss man ko gis ya nga dégg jox la juroom fukki dërëm né la suñu paré ñu sétto légui nak man dama bëgg dem ndax cër gi bayima fa dara jox ma suma wala ma dem ñu sétto ñu sétto ité ñu man kende ya ha ñu man kende ya sañen la tawul an tool mo fulo leen jañ ñu kun ko ko ana kun ku tiyo naata jaay ko do dina ko nga tala tala tay kana fa sañen ta sétto ñu mu sédi mu sétay dox fa jëm mu koy babu ñami dem ku jappal ko la gëna muy rek ma bay kale atañu juroom fukki dërëm ma jël ci tala pour la dé ko sétto duma ko def dé ko sétto ngo yalla memu ila ti amo sétta ku kon ci da sétto ñu ne da ba tala la témal ma jël tala nak dé ko sétto pour ko yalla mu yalla memu té sétto ñu ne la jang ko té sétto ñu ne la ndol ma fulé ñu ko ko doku mo man na jang kanam sa bañ jang sañ tala wa to ci dé ka fonté nga ta sétto ñu ne so ma la la té ma jël tala ko yami na ñu mbéké ndiari ba yami na ñu mbéké ndiari ben man na ti nga tala té may ka fonté ko nga ta sétto ñu yalla memu yalla memu ñi sétu ko ni ma ni ya fañu ko té ni ko lobé tala so ko no ay ko ma la lé té ma gañ lalma kéro to lay bare dama dalal ma rek ma gañ té ma gañ na pa surwa ngi ñi ni ka lay paré tamul lo sé ci ma la laaj moy xaaliss bi tachulen way tachulen all right wow su boba nak nuñ len di até ah bi mom fakk na ñoy até sun bop parce que olof bi gis ngeen ni mako def daanu na tédana té ma amé xaaliss bi daw ñibi rek bay ko ci tool bi man dé xawma ci dara way léna mom ourna wa ndi xamna né tanel na ma way mani matana ko anyway we're just going to take a break now tachulen tachulen all right all right We will just go away with a little short break now. When we get back, we got Deborah Conter live on ET. All right? Double by, so we give on your side. Come on, don't fade.
About the way, not just a bright day. Walking by the street, I met some men smoking, drinking, stopping, laughing. They never know what's cooking, niggas in the street. Never want to learn, never want to work. Raising by the corner, drinking alcohol like an honor scholar. And just to mention, niggas active with negative action. Famous on repercussion like big man or man. Like I said earlier on, we've got the great Demba Konta live on stage with United States of Africa.
Give it up for Demba Konta, United States of Africa. What a lovely feeling. Excellent. Anyway, hope you are having a good time. This is ET anniversary number one. Balegere, I'm Nany Fi Gan, a surprise guest all the way from Senegal, and I'm Nany Kochi Dial Mbay. Dial, nuyu nañ la? ñaanal yalla ñun amuñu droit dem ci benn dëkk ba ñibbi da ñu suñu li tax ni moy suñu wall ci suñu cër ci nga xam ne moo di aar bu nekk moo tax Gambie ma sama dëkk la dama ko bëgg torop xanaa dig fi yàgg tuuti wax xam naa nag dina fi ay fan xam man dama ñëwoon rek pour reposé tuuti comme semaine bi ma am ni ak bi si topp 3 semaine yi jeu ma Sénégal ba ñëw di damay noppalu kàmbi wante mënuma noppalu ko parce que fi nekk nii da ngay waar xanaa ñu bàyyi la tuuti ci ay yuxu rek nga nuyoo suñ mbokk yi ñu si tan ah Dial sama gaañ yi nag na ngeen aw dégg ngeen lu ma waxee rek na ngeen aw ne leen Gambia tëj ne leen Gambia awaw ne leen Gambia ne leen Gambia waw ne leen Gambia waw ne leen Gambia waw ne leen Gambia waw dëkku jàmma ngi waw ne leen Gambia ndeysaan dëkk jàmma ngi waw dëkk bu neexane waw dëkk bu baax a baax waw dëkk bu goree ngi ñii ñoo bëgg jàmmi réew mi waw ne leen jaawun waw ne leen waw ne leen Gambia Gambia waw
holal artiste wow artiste senegal bi ñom ñoo bokku ndey ak baay ñom ñoo bokku ndey ak baay wow degal yaay li di jilé wow yaay wali dungu yaay aja sirajaa wow degal sama ajaala wow degal sirajaane fasala de yaay ma bëgg ma mawdo ma bëgg elazi maliki ku sapp na bax maliki si wow loxo ca kaw kay wow aram lo mam kumba jam fama ture sama dola extra touch mam peki zambia extra touch tutu menyi bi papa jam extra touch boko bajam ki jawa extra touch merci beaucoup merci beaucoup merci dial content nañ torop ci sa ciway bi okay yen ngi dégg mu né extra touch and you must all know that Extra Touch is not only done by Lamine Manda. You see me every Saturday standing here. I'm the producer, I'm the presenter, but it is not only done by me. I've got a crew, actually somebody filming me now, and someone else filming me now is a member of the crew, and I am privileged to introduce them so that you'll know them. First to come here, I would introduce Yusufa Jawad. Any cameraman at GRTS, use shooting now. Yes, you'll get off the camera and come and be seen. That you then go, huh? Yusufa Jawara. Okay. Another guy with the shots here that does the camera work and the editing is none other than Suleiman Sanya. That you then go. Listen. All right. That'd be Ruslan. Okay, and obviously you see the different mixes. I mean, we are the guys that we stay until like 5:30, for instance, last night, feeling talk behind first five to super to make this show possible. And he is the technical director of the show, is none other than Lamine Jahate. Where are you? As well, the DJ of the show. Okay. Touch your lens. Okay, Lamine Jahate. Okay. And of course, we've got who we call the production coordinator, ML. Well done. Last but not least, we've got the guy that directs the show to make me look good. Dijan Jobate, ladies and gentlemen. He can't leave there, but he's right over there shooting. Mungkin tarik fufunono, so he can't really come to the stage. But mungkin kuki is fufunono. Okay, we'll just go away with the break now, and when we get back, more to come on the show. Don't you go away, okay? Li moy moñu ada ji pensé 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 Pensé what you what but you be reverse my channel and my left pussy the child bag the jolly double music bag but cut up on the gun gang up so my gang gang up so much to get my up gañ nan ku sopp ta ada yëkëti loxo ca kaw ba nga jog taxaw ñu wax ci kaw de ada ji dama ci waar yaale ci ci biir ak ci yaale ci ñu wax ci teeg ci awma luma ci ti tawma luma ci ragal deglo ci ada ge ñetti mbokk ni ni yow mi dañi wala awma ci ti ci la wax ci Wanna buy, wanna buy.
Okay, that it was Adaji from their latest single. And now, to come on the shed, like I said, we got DJ Kora. But before we just go away, we'll just talk to some of the people here that are here, and we'll have a flavor of how they feel about the show. Okay? All right. Mangan Duff? You enjoying anniversary? We are going to enjoy. I'm not sure, but... Yeah. Mangan, food? Yes. Food? More time. Okay, and we've got somebody over there. Hello there, Nanga Dev. Hello. Yang and Joshua. Yeah. And Nanga Tila. Sherry. Ak Dao Sio. Absolutely. You're not Yang and Joy program B. And a great, wonderful musician there, as is Willa Num Deme. Yeah, Mange Santa Yala, Dene Yuwa Reumi, Akwa Television B, Akluma Happy for Gabia Lumam Television, Nase Amunion Television. Wana Pin Ameon Rado Nyo Jar, and jaar ci lolu am television ni ñaan ci yalla yalla ma ñu jamm ak hiwal suñu rew jëm kanam ak rew amen amen amen. And obviously we've got even a journalist all the way from Dutch Wella. Here he is, Jay. How are you doing? Right. I understand you've been doing a bit of a roundabout on Music Gambia. How do you see it so far? It's quite exciting. I kind of didn't really expect to find what I found, I guess. And yeah, I've had people really nice. They're being really nice to me, and I've had some great interviews with some young, hopefully upcoming band, and keep it up. Thank you. And now on stage we got DJ Kora, the Nitty Gritty International, alongside Article Slice. All right? Easy. Yo. I say. Yeah, man. What your respect goes out anyway to all the man that my love for the dance. And this one is called Aisha. Yeah. This one dedicated anyway to man like Lamed Manga, Kaido Nazar, the guy, my number one champion, you know. All the time, celebrating one year anniversary of Extra Touch. All right, rhythm. Goldfinger, rhythm track. No body fight, Congress, we're going to go to Aisha. Oh yes, my lady. Aisha. Oh yes, my lady. Aisha. Ay-ay-ay-ay-ay-ay-ay-ay. So Ba-da-da-da-dum-ba-dum-bum. All right. Ay-ay-ay-ay-ay-ay-ay-ay. Yeah, this. Ba-da-da-da-dum-ba-dum-bum. So Aisha is my lady, I'm well, my sweetheart. And you see, we want every man to come to here, man. Come over, man. Come over, everybody. Right, man, right, come on, Jana. Come on, Jana. Yeah, man. I don't know, say we are number one all over the nation, you know. Yeah. All right. Aisha, rhythm. Goldfinger, rhythm track. Boom. No bullet fight, cock and speak with Aisha. Oh, yes, my lady. Aisha. Oh, yes, my lady. Aisha. Ay-ay-ay-ay-ay-ay-ay-ay. So, Ba-da-da-da-dum-ba-dum-bum. Yeah, this. Ay-ay-ay-ay-ay-ay-ay-ay. All right. Ba-da-da-da-dum-ba-dum-bum. So, Aisha is my lady I met. Yo. In the year of 1985. Yo. First child was born in 1989. What? And we got married in 1991. Hey. Down there, I tell you in a Hanover. Oh. Article Slice, tell me something. Hey! Money ticket is here, what honesty? Money ticket is in a proclamation. I'm gonna make one check, you know, one gas price. The world thinks in it, that's a world greatness. Money ticket is here, full fun slice. Well, hit it! I'm gonna make one check, you know, world fun, yeah. I'm gonna make
go and check your well freak, yeah. Up and me go and check your well sex, yeah. Up on the ticket is your full for respect. Up on the ticket is no one gonna reject. Hit that puppy. Oh, ha, ha, ha. Aye, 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 aye. All right. Ba da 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 da. Aye, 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 aye. All right. Ba da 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 da. So on. I say it's my lady I love. What? She is more than silver for me. What? And she is more than gold for me. Oh. She is more than diamond for me. Hey. Oh, Aiza, I love you so much. Article life, tell me something. Hey. When they take it, it's the 100 day. When they take it, it's not for climate fear. When they want injection, no one got sweat. The world thinks they need that, the world greatness. When they want injection, the world fun flex. When they want injection, the world freak here. When they want injection, the world sexy. Well, hit it. When they want injection, the world fun here. When they take it, it's the world fun respect. When they take it, it's no one got reject. Yes, sir. Lady, right. Aye, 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 aye. Together, ah, da, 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 da. Hey, listen, we wanna hear you say, aye, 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 together. From this one more time, we want you to be here to say, aye, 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 together. If I get, aye, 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 let me hear you say, ba, da, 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 da. Are you hear that? Okay, rhythm that one more time. Okay, one, two, three, let it come. Not for the fight, which because I'm totally going to name Isa. Oh, yes, my lady. Isa. Oh, yes, my lady. Isa. Aye, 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 aye. So All right. Aye, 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 aye. So You wanna is the lady that I met. Hey. We take one step in a New York City. Boom. Down yet, I tell you, in a Brooklyn, I say. Yeah. We take another step in a London city. Right. Down yet, I tell you, in a Birmingham. Boom. We take one step in a Rotterdam. Hey. Down yet, I tell you, in a Holland, I say. Yeah. We take another step in a Gambia TV. Yeah. Right yet, I tell you, in a Disagambia. Boom. Article slice, tell them something. Hey! Glimmy take lama say, glimmy take lama say. Glimmy take lama say, call the call them. Whoa! Time to remember someone close to your heart, someone you love, somebody somewhere you really care about. TJ's on Caribou Avenue have that exclusive stock for you to purge out your heart at this century's last Valentine celebration. For the Valentine you love, call 37-27-51. Choice Entertainment, 39-23-23. TJ Choice. Sen wali xewi ngenté yi ak fan nga ko xamné dal dina bigal sen xol yi music system ba ngi ni mané ñoo leen ci ñu fi nekk nak tabu yaang fi ak togu yi té mbir kat
bu ko tabu la togul sotalul rek dara du bax bon nak video baangi choice entertainment comme nima len ko waxe lo len soxla ci sen wali xew lu ko doore ci togu tabul music video ak smoke matin sax am nañ ko kon nak dañ sotal mbir mi yeb choice entertainment mu ngi nek Serigne Kounda 33 Serigne Diop Avenue di Lion House jakarlo marché bon nak gañu lo len xaar mbir maangi ni rek leer choice entertainment 39-23-23. St. Mary's Food and Wine, Tobaski Raffle. Every $100 you buy, you get a free raffle ticket to win one of the following. First prize, one sheep and three cartons of chicken. Second prize, one sheep and two cartons of chicken. Third prize, one sheep and one carton of chicken. Fourth, fifth, sixth and seventh prize, and even the eighth, you'll get a sheep. Ninth prize, one carton of chicken, and a tenth prize, you'll get a carton of chicken. The draw date is the week before Tobaski at the Cape Point branch. St. Mary's Food and Wine, the nation's favorite. Assalamu alaikum mbokk yi ma ngi len di jotali ben xibaar ci ben xalé bu ñu tan ci mbalitu marché bi ci Serigne Kounda tay ci ñent wax celebrate and commemorate this day. We've got this cake here sponsored exclusively there by La Parisienne on Caraba Avenue. We're very grateful for giving us this very, very big support, La Parisienne, for, you know, sliding this down with this lovely gift to commemorate Extra Touch One. And to help us do this, we've got great artists next to us. We've got Paco Jazz. We've got one of the biggest promoters we're going to be talking to. Behind that is Iliman, got Demba and Musa, and alongside DJ Cora, and obviously Wakambe. Anyway, we just are gonna right. We'll just get the brothers to do that, and we'll just celebrate that together with Demba. Okay. Just whilst we're doing that, thanks to La Parisienne, I'm gonna invite some of the artists here. Do we have the Fugitives in the house? The Fugitives. We got the Born Africans in the house? Okay. The Born Africans and the Fugitives coming up. Okay, we got the Pencha B in the house. Pencha B. Pencha B. We got the Fugitives, we got the Born Africans. And we got the Pencha B posse. All right. Well, as you can see, we got Born Africans, Pencha B. And the Fugitives are all here in the studio, and they are all going to be having their releases in a few weeks' time to come. So when they do, make sure you get a copy, because all the albums are just excellent. They're wonderful, they're marvelous. So look forward to that, and I feel really honored and proud and happy and you name it. It's not in the dictionary, but, you know, getting it for everybody.
content now, Torop, and it's something I'll never forget at the last days of my life, since I'm getting very old now. You know, mage, mage. Oh, yeah. Huh? But nonetheless, I thank you all for coming. Everybody, from back in the days, my colleague in the 60s, Usunjai, Senor, Demba, Musa, you name it, everybody. And big, big thanks to the Nitty Gritty International for giving us the PA, for banging it in to making this show possible. I hope you all, yeah, that's a touch. Thank you. Anyway, to close the show, we'll just do it together and have a good time with, on stage, none other than Sapsap. You all hear it all the time. Extra Touch is none other than Sapsap on stage. Okay? Rhythm DJ. What a sexy one. Don't you want to hear? No. Like okay, we'll just start that tune again. But in the meanwhile, why don't we just get the DJ to get that running up? Okay. Now. Why don't we just talk to Musa with the final word? Move on, you learn more. Learn your MC at B. Then you're sent to you. Okay, guys, this one go photo. Agdaba laba. Nil gani? Super gani. Liba fata nak tay moy chapa laba. Tuti bota mangi cool, tuti nyebe mangi ba, ko fry mangi fry. Ame jingan dalo so ko amul a, nga jingal bol wañu. Chapa laba. Nitty gritty pandi kiers. Well, let me get this one. What do you think? I think it's just marvelous, you know. Anyway, wish you all the best in the worst next coming year, you know. You know, I'm very sorry for those. There are many kids outside at the door, you know. They just told me that before that they want to enter and came in. And I'm so sorry that they don't have the opportunity to do so. But I hope next year, Extra Church will not be celebrated right here, but outside at the gate there. Is that right? Inshallah. If you have any comments on this program and you want to write to us, what you do is write to Extra Touch, GRTS Collection in Gamtel. You could alternatively call us on 373-918 or even send us an email if you have an access on et@gambianet.com. That is et@gambianet.com or even a voicemail of 880-338. And just give your comments on the show and we'll see how best we can improve on the show. Thank you so much for coming up. And live on stage now, we got Sapsap with Extra Touch. Touch you then. Extra touch.
true, this is true what I say. Lamin Manga on extra touch. And DJ Cora is always on extra touch. So come and join us right here in DRTS. Respect to all of you. This is DJ Cora, known as Native Wave, or Native Wave, known as DRTS. Always tune on every Saturday from 12 o'clock to 1 o'clock on DRTS. Lamin Manga. Thanks for being there. I'm Lamin Manga. It's another edition of ET as we take you down to the midnight hour. And today, as usual, we'll be looking into artists. It's barely 4 days ago when the world reggae community celebrated the death of the great Bob Marley, and the legacy continues and the influence has gone as far as the Gambia here. And we'll be seeing one of the greatest on the best reggae acts here in the Gambia. That includes DJ Cora, alongside the article Slice, who just released a single we'll be seeing tonight, Ever. We'll be having as well the Born Africans. We'll also have the Pharaoh House crew, and of course, a new group, the Dancehall Masters. We got the new releases, Flavors of the Week, and the Comic Zone. Don't go away. Well, the time has come for the original Indian to get married. And you don't know already when the Indian will get married, you know, pure tradition of this every time. To all the people that send the tool of their age, very single, catch one, you know, because you know, so when they come, they come to educate the people every time. All the massive, I watch you right now, you know, so when they come in, I cheat. We find one girl and to get married. But listen when me talk, tell everybody me want the orange marriage from me mama and daddy. Me want girl. I'm from the land of the city. Me want girl. I said that's only green. Me want girl. Man to look after me. Me want girl. That says she love me. No, no for them I come mama from all over. And who find them I know the bachola. Me said that the man we call the matchmaker. Feel jabba to find no the right partner. I'm happy to go east and try to go west. And the north and the south to find which girl best. But the lies and me lie. Me happy confess. No the Dana Raja. Me want the princess. Me want girl. Happy me Dana Rani. Me want girl. I dress up in a sari. Me want girl. Say Sony Lagdi. Me want girl. Sweet like jalebi. No, no for them are sweet and some are ugly. And some of them are maga mean she badly. And some are mampi that are moti kuri. And some do English tag no Punjabi. Said it, girl me like of the right figure. And in she eyes man have the surma. And wear the juni kurta pajama. And talk the Indian with the patwa. Girl the time has come a man of the Indian. To find the right girl I said a pretty woman. But listen when me talk tell each and everyone. Say me arrange marriage and the tradition. Me want girl. I feel me arrange marriage. Me want girl. I said that me can manage. Me want girl. From over India. Me want girl. I take off in me lover. Wife, she a leave and she happy with bike. Go to the in-laws, call the sore. To start a new life in the next somewhere. So next time you are pass and see Apache, just say, but I ya to congratulate me. But it's me, yeah, you are pass and you won't greet me. Bring
will I do the best in Andy Butterfield. Me want gal. I'm from Jalandhar city. Me want gal. I said a Sony Kuri. Me want gal. That's how she love me. Me want gal. Sweet like jalebi. I know me don't get married, so me start to worry. Me have to tell you something, man. Would you help me about me arrange marriage? We have a problem. When is the right time to tell me, girlfriend? Because the time has come, man, for Apache, hey, to find one gal and to get married. Hey. But listen, ragamuffin, tell everybody me want me arrange marriage from me mama and daddy. Me want gal. I feel me down the line. Me want gal. I dress up in a sari. Me want gal. Say Sony like this. Me want gal. Sweet like jalebi. Me want gal. I'm from Jalandhar city. Me want gal. I said that Sony Kuri. Me want gal. Man to look after me. Me want gal. To make me roti. Right, the reggae influence going on everywhere to the Asian flavor there with Apache Indian with Miwan Gal. More to come on the show. Like I said, we're going to be having the dancehall masters.